danañ ñu dab de Muusa ni qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdini du ñu dab mukk ndax yàlla la nu doyloo te ku doyloo ci yàlla wiiru ci moom ànd ak moom mu xettali la. mbokk yi moo tax ba mu doyloo yàlla dugg ca ndox ma Firawna lab moom mi doyloo wut yàlla kii doyloo woon yàlla muy Muusa jaar ci kaw jéeri di dox nu mu ko neexe ak i gàngooram ba génn ci beneen tefes ga ca des. mbokk yi doyloo yàlla kon lu am solo la ci doomu aadama ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci ñun du faatu te matalul wërsëgam kenn ci ñun du faatu mukk te dërëm yi mu waroon a am xëyul am ko. kon gannaaw ñun xam na ni kenn ci ñun du faatu te xëyul jot wërsëgam jarul njëkkante bi jarul iñaanante gi jarul liggéeyante gi jarul yàqwante gi jarul buuxante gi lenn jaru ko ci ndax lan tamuuta nafsun xatta tastakmila risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal wutin wi wa ajmilu fi talab. mbokk yi kon wa xudu ma xalla wa da'u ma xaram jël leen li dagan te wattandiku nag li aram. alayhi salaatu wasalaam ci hadis boo xam Jaabir ibn Abdallah moo ko génne moo ko solo imam Ahmad génne ko. mbokk yi kon wakiilu ala allah gii nag buñ ko nafaraatee muy wéeru ci yàlla moo ñuy may pas-pas bu nu am yaqiin muy wóolu yàlla ci wërsëg yi wóolu yàlla ci wér-gu-yaram gi wóolu yàlla ci mbas mi. wóolu yàlla googu nag buñ ko amee danañ am dund gu dal danañ am dëkk bu naat danañ am réew mu ni yéenante jàmm réew moo xamante ni xol bu ne li ngay ëmmal sa moroom sa bopp moom ngay ëmmal sa moroom. kon saa yin bëggee am al imaanul kaamil il faut que ñu am atawakkal ala allah. doy na sëkk ñu mën cee joxe sang bii wàcc tey di ko jaale ñëpp muy sëriñ Xaatu Jaañ wàcc rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla jëllaleel ko ay rëcc-rëccam. wakiilu ci yàlla moo ko yóbbee jafe-jafe yi amoon ci diggante xisbu tarqiya ak lennat ci kilifa yi wéeru ci yàlla moo tax ban taalee station yi mu xisbu tarqiya yi amoon taal boulangerie yi lakk seen oto yi téewul ñu jaajuwaat jëlal laxasaayu kaala ga takkaat ci digg li woowaat ñëpp ñu jóg maalaat jëm ci xidmatun ilal qadim woowaat ñëpp ni nan jugaat ki ni liggéeyal kenn la muy ki am fay te am ngërëmu yonente bi alayhi salaatu wassalaam te ku ko liggéeyal sa ñàq du réer muy xaadimu rasul ca la daal di jug jaayu bim jaajoo jugaat mbooloo mépp jug àndaat ak moom ci pastéef ba waaye foofa bu amutoon pastéef amutoon tawakkal ala allah isbu tarqi du agsi fi tey waaye wéeruwaat ci boroomam doyloo boroomam xam ni kiy joxe ak kiy xañe kenn la muy boroomam ca wéeru gam wéeru woon ca boroomam nag ak yéene ju sell jam amoon ci bi muy sos xisbu tarqiya ci lan delloo siwaat culture wolof ci kiy jàng tubaab na jàng làkk bi jàng xam-xam bi waaye na yor julit gi na jël xam-xam bi waaye na yor nag pas-pasu julit waaye nay sol tamit yërëb julit nga gis ci ñoom da koo ci gis mu taxaw ci ñoom sol yére ba taxaw nga xamante ni wolof piir a ngi solul culture naar solul culture tubaab solul culture inde solul benn culture bi mu sol ci réew mi lan tudd modd bi ki dëkk ci réew mi la ki ka ñaw ci réew mi la ñi ko créé ci réew mi la doomu réew mi sol ko. tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yallah wa dammiran kulla a'da'in tudur bina qabla al-wusul lana yallah yallah wa kullana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra yallah wa afatin hahatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri yallah ihanatin ghillatin ma'dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi yallah yàlla yàlla defal Sëriñ Xaatu Jaañ bayit wi muy wali jaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqi allahu yàlla yàlla defal ko wax fas lil gisma xaysu ruuhu faraqani fi lqabri la tuniya dahri allahu yàlla yàlla defal ko wakun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan sama yallah yàlla yàlla defal ko laa tadmu man na maxi maa qad yurawwiuni balik fiyan kulla ma axsaahu yallah yàlla yàlla defal ko wa najjini wa jamia almuslimina maan wa najji walidati amina yallah amin ya rabbal alamin danan ñu dab de Muusa ni
qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdini duñu dab mukk ndax yàlla la nu doyloo te ku doyloo ci yàlla wéeru ci moom ànd ak moom mu xettali la. mbokk yi moo tax ba mu doyloo yàlla dugg ca ndox ma Firawna lab moom mi doyloo wut yàlla kii doyloo woon yàlla muy Muusa jaar ci kaw jéeri di dox nu mu ko neexe ak i gàngooram ba génn ci beneen tefes ga ca des. mbokk yi doyloo yàlla kon lu am solo la ci doomu aadama ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci ñun du faatu te matalul wërsëgam kenn ci ñun du faatu mukk te dërëm yi mu waroon a am xëyut am ko. kon gannaaw ñun xam na ni kenn ci ñun du faatu te xëyul jot wërsëgam jarul njëkkante bi jarul iñaanante gi jarul liggéeyante gi jarul yàqwante gi jarul buuxante gi lenn jaru ko ci ndax lan tamuuta nafsun xatta tastakmila risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla te rafetal wutin wi wa ajmilu fi talab. mbokk yi kon wa xudu ma xalla wa da'u ma xaram jël leen li dagan te wattandiku nag li aram. alayhi salaatu wasalaam ci hadis boo xam Jaabir ibn Abdallah moo ko génne moo ko solo imam Ahmad génne ko. mbokk yi kon wakiilu ala allah gii nag buñ ko nafaraatee muy wéeru ci yàlla moo ñuy may pas-pas bu nu am yaqiin muy wóolu yàlla ci wërsëg yi wóolu yàlla ci wér-gu-yaram gi wóolu yàlla ci mbas mi. wóolu yàlla googu nag buñ ko amee danañ am dund gu dal danañ am dëkk bu naat danañ am réew mu yéenante jàmm réew moo xamante ni xol bu ne li ngay ëmmal sa moroom sa bopp moom ngay ëmmal sa moroom. kon saa yin bëggee am al imaanul kaamil il faut que ñu am atawakkal ala allah. doy na sëkk ñu mën cee joxe sang bii wàcc tey di ko jaale ñëpp muy sëriñ Xaatu Jaañ wàcc rahmatullahi alayhi wa radiya anhu yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla jëlaleel ko ay rëcc-rëccam. wakiilu ci yàlla moo ko yóbbee jafe-jafe yi amoon ci diggante xisbu tarqiya ak lennat ci kilifa yi wéeru ci yàlla moo tax ban taalee station yi xisbu tarqiya yi amoon taal boulangerie yi lakk seen oto yi téewul ñu jaajuwaat jëlal laxasaayu kaala ga takkaat ci digg li woowaat ñëpp ñu jóg maalaat jëm ci xidmatun ilal qadim woowaat ñëpp ni nan jugaat ki ni liggéeyal kenn la mooy ki am fay te am ngërëmu yonente bi alayhi salaatu wassalaam te ku ko liggéeyal sa ñàq du réer muy xaadimu rasul ca la daal di jug jaayu bim jaajoo jugaat mbooloo mépp jug àndaat ak moom ci pastéef ba waaye foofa bu amutoon pastéef amutoon tawakkal ala allah isbu tarqi du agsi fi tey waaye wéeruwaat ci boroomam doyloo boroomam xam ne kiy joxe ak kiy xañe kenn la muy boroomam ca wéeru gam wéeru woon ca boroomam nag ak yéene ju sell jam amoon ci bi muy sos xisbu tarqiya ci lan delloo siwaat culture wolof ci kiy jàng tubaab na jàng làkk bi jàng xam-xam bi waaye na yor julit gi na jël xam-xam bi waaye na yor nag pas-pasuk julit waaye nay sol tamit yërëb julit nga gis ci ñoom da koo ci gis mu taxaw ci ñoom sol yére ba taxaw nga xamante ni wolof piir a ngi solul culture naar solul culture tubaab solul culture inde solul benn culture bi mu sol ci réew mi lan tudd modd bi ki dëkk ci réew mi la ki ka ñaw ci réew mi la ñi ko créé ci réew mi la doomu réew mi sol ko. tawil lana umrana saxir lana badanan wa hab lana rusa wa tawfiq yallah wa dammiran kulla a'da'in tudur bina qabla al-wusul lana yallahu yallah wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra yallah wa afatin hahatin maqussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri yallah ihanatin ghillatin ma'dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi yallah yàlla yàlla defal Sëriñ Xaatu Jaañ bayit wi muy wali jaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqi allahu yàlla yàlla defal ko wax fas lil jisma xaysu ruuhu faraqani fi lqabri la tunya dahri allahu yàlla yàlla defal ko wakun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan sama yallah yàlla yàlla defal ko laa tadmu man na maxi maa qad yuwiuni balik fiyan kulla ma axsaahu yallah yàlla yàlla defal ko wa najjini wa jamia almuslimina maan wa najji walidati amina yallah amin ya rabbal alamin